asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki ki pangook daara sëriñ Moussa di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci béréb bi fas yéenaa ànd ak yéen baytu bis bi nee na ko baaxoo defe sëriñ Moussa Ka dafa wax ne bul yab sa liirub jaan ba jox ko baaroom bul yab sa liirub jaan ba jox ko baaroom soo ko luggul moccoo ko ab xabar bul yab sa liirub jaan ba jox ko baaroom soo ko luggul moccoo ko gas ab xabroom bokk yi fekk nanu ci bayt wi baatub yab ak liir ak jaan ak gas ak xabru ak lugg ak mocc waar yooyu noo ngi sàkku kenn ku ne ci yéen mu tas ko